ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma production, la chaîne du mouridisme. waaw sëriñ bi nee na mi ngi ñëwoon doon la siyaare si ci bis bi ngir jëmmi sëriñ Touba ak jëmmi sëriñ Moustapha sëriñ bi nee na namoon nañ bis bi lool te yàkkamti ko ndax ngir ñooñu ma tudd waaye bis bi nag namoon nañ ko ngir sab jotaay toog ak yow dañ ko namoon lool ndax sëriñ Moustapha sab toogaay ci bis bi dafa neex ci ñun dafa am luñ ciy gis lu bari ak luñ ciy jànge ndax nee na li ñu ci gën a neex mooy na ngay mel ca nebo ji di ko mel ci mbedd mi bu bis bi ñëwee nga xam ne ñëpp lay bëgg a gis noonu rek ngay mel doo ci am genn soppiku sëriñ bi nee na loolu nag dañ koy namm lool daf ñuy neex lool ndax sëriñ Moustapha mi taxawal bis bi kat dafa doy waar Mbàkke ku yéeme la ndax sëriñ Moustapha kat bi muy taxawal jumaa ji nga xam ne booba Touba daanaka matul téeméeri kër te booba kër yëpp ay néegi ñax lañu ku fi mën a taxawal jumaa ju toll nii am na looy gis yow lu ñëwagul nag ndax Touba kat li muy rëy rëy jumaa ji mat na ko jumaa Touba lu fi mën a yokk it jumaa ju dana ko mat na ko jumaa kon nag ki taxawal loolu te booba Touba matul téeméeri kër booba kër yoo xam ne ay néegi ñax rekk la koo ko doon taxawal jumaa ju mel nii gis na lu ñëwagul xam na it lu ñëwagul itam moo tax bis bii sëriñ Mouhamed Moustapha taxawal balaa ñëw dañ koy namm dañ koy yàkkamti waaye li ma wax léegi rek sa maam yu baax yi day sa baay bu baax bi sëriñ bi nee na yaa leen fi nekkal doy na tolluwaay waaye sëriñ Moustapha wekk gi la nit ñi wekk ak sopp giñ la sopp sa jikkoy bopp la kaar yàlla na yàgg sëriñ Moustapha sëriñ bi nee na mi ngi lay bëggee fu mu toll di la namm fu ñu toll waaye toogaayam ci bis bii sa toogaay ci bis bii sëriñ bi neen da koy namm lool ndax daal bis bii bu ñëwee àdduna yëpp bëgg laa gis nga mel na nga mel ca nebo ji noonu nga solo mel ni nga mel ci mbedd mi noonu ngay mel tey ci bis bii loolu kuy gis xam na ne loolu du lu ndaw ku ndaw mënu ko sëriñ bi nee na sëñ Moustapha yàlla nga fi yàgg bu baax fi nga bëgg a yegg nga yegg fi jërëjëf. Cheikh Abdoul Karim ibnu Cheikh Mamadou Fadel noo ngi lay jotali kaddu sëriñ bi Cheikh Moustapha Mouhamed sëriñ bi xolam sedd na guy ci yaari mbir benn bi moom day cosaan te wax nga lépp
te at mu ne nga wax lu mel noonu mooy diggante ñaar ñu tedd ñooñu nga xam ne dañuy wax ñaar waaye kenn lañ muy diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Fadil daawul jaar tur sëñ Modou Moustapha saa mag ju baax ja la daa wax saa mag ju baax ja la daa wax saa borom jubale la jubale goo xam ne daf leen a boole woon lépp sax far ndax juróom benn weer lañ jiitlante ci àdduna kii daa feeñ muharram kee feeñ rajab loolu tawfeex la ju kawe sëñ Tuubaa booy leen lépp muy ànd gu rafet goo xam ne la ci aju xajul ci jotaay bi waaye man nangoo naa ci sama wajur bis mu wax ne di yéem sëñ Fallu fekk boobu mu di ma woon bind moo xam ne sëñ Falloo ko bind ma nga ak man mu dal ne sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha yi seen mbir lu yéeme woon la mu ne am na bis boo xam ne Cheikh Moustapha daa am yitte jum amoon di woo njaboot gi di ci waxtaan ak ñoom maanaam njabootu sëñ Tuubaa gi li ñuy wax doomi sëñ Tuubaa yi maa ngi jéglu ci kàddu googi ma wax waaye noonu la ko waxe nee na ban toogee ab diir lu yàgg mu laaj ñu ana Serigne Fallou agsi naa ñu ne ko déedéet mu laajaat ñu war a tàmbali waxtaan mu ñu agsi mu yónnee waat ca lii ma wax ma ko netti laaj ne ko na ko wax ne ko moom la ñu dégg ne ko Serigne Fallou ne ko ah boobee ca loolee xam nga noonu muy waxe ndeke boobee loolee mooy xasi la leen Sëñ Tuubaa waxoon te Sëñ Fallu bind xasidaam nga bi'tu bunuwwatiyya bil irada lakum li kay uxsa bi xarqil aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri minni mooy loolee ca loolee ndax boobu lee boole Sëñ Fallu daf ko ne ah man de moom njureel gi daal jaay naa ko léegi moom doonatuma sa doom doonatuma sa bay soxla léegi taalibi laa ginnaaw boo ko jëndee nag njëg gi jox naa la ko addiyee léegi maa ngi dem toog diglu digal Sëñ Fallu daay ndaw la nel saa mag jobaaja ah man bokkuma ci ñoom bokkuma ci ñoom daa fàtte loolee ca loolee maanaam jaayante sëñ Modou Moussa ne ah waaw daal di ko lu am na gën waaye demal ne ko noogu moom noo bokk lépp mu dem ne ko sëñ sama baax ja nee na yéen a bokk lépp mu daal ne ah bisimilah kooku de ku bokk moom doo sooj daal di ñëw kon noonu la meloon ak sëñ Modou Moussa loola mooy dox ba léegi ca Taïf sëñ Fallu dafay ñëw ànd ak njaboot sëñ Tuubaa gi sëñ Abdou Xayir ca la bokkoon sëñ Abdou Xayir mii waxtu julli jot ñu def ci jàkka ji muy jàkk ju ci biir kër gi sëñ Modou Moussa ñëw daal ne ko sëñ Modou Fadal doxal jiital sëñ Fallu ne ko Mbàkke doxal rek sëñ Modou Moussa ne ko doxal mu ne ko doxal ñoom ñaar ñu kenn ku nekk ci sa morom bañ demee sëñ Fallu ne ko mën na maa dox de waaye nag ci sart daam lu ma ci sart ci jiite gi may jiite sëñ Fallu ne ko sëñ Modou Moussa ne ko bisimilah mu ne ko dama bëgg julli gi nuy bëgg julli nii bu ñu jullee ba sëlmal ko ànd ci julli gi kookee kum jiiteeti ku mos a ànd ci julleem ba faw ñooñee nan am sahaadatu dare sëñ Modou Moussa daal koy poussé ko bisimilah doxal sëñ Fallu daal di jiite sëñ Abdou Khadir nag daa wax ne sàllaw julli googi de fekke woon naa ko fekk booba daa am ku ko ne bay si njaay gerte daf ko ne Mbàkke booy jiite aju ci Taïf la woon Taïf jàkka jàng ci biir Taïf ba léegi ci biir kër gi jàkka joojee sëñ Fallu jaantu mag ci biir kër gi fekk sëñ Abdou Khadir daa wax bay si njaay gerte daf ko ne Mbàkke booy xutba ci jumaa ji gis nga nit ñi nii lay defe jàkk di la xool mu ne ko mu ne ko xamul lu tax ñu ne la jàkk noonu sëñ Abdou Khadir lu mu ne ko xanaa ragal ëllëg rek ragal sawara ëllëg rek mu ne ko sàllaw duñ ko gis de sàllaw duñ ko gis de ba mu ko ne duñ ko gis nag daal di koy nettali xësi bii ne ko jàkka sëñ Modou Moussa ba sëñ Modou Moussa xool sàllaw maa nga ca woon maanaam woon ko ne ko fekke woon naa julli googu kon ku ma jiite doo gis loolu c'est vrai sàllaw ko gis ndax ci tey fekke woon naa bokk sëñ Modou Moussa wax sëñ Fallu kon nag loolu mooy benn bi ci des nag moom sa jëmm ji ak jëmmam ji moom Cheikh Moustapha cofeel gi dox seen diggante làmmiñ mënu ko tudd dañuy ñaan suñu borom mu yàgg rek suñu borom seere waxtaan nañ ko fépp sopp ko cofeel bu kay waaye moom yi teg na la fu kawe te lépp jëmi sëñ Tuubaa la waaw ndax yow ñëpp xam nañ ne da ngaa bëgg sëñ Modou Moussa loolu moom kenn natta lu lool bëgg ngeen sëñ Modou Moussa bëgg sëñ Tuubaa yéen ñaar ñi daa am cër bu leen sëñ Tuubaa del boo xam ne dañuy ñaan rek yàlla na yàgg rek duñ ci wax dara kon nag jotaay bi yàlla na yàgg ci dara ji sëñ Tuubaa kon nag mbooloo maa ngoog rek kon nag sëñ Modou Moussa sëñ Fallu mbooloo maa ngi nag ñi accès gul rek na aju yëpp faju asalaamaaleykum wa rahmatullah ngir ñam mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fi ci Xidma production da ngay bës fii ñuy wax s'abonner boo noppee ñu teg ci cloche bi Xidma production, la chaîne des mouridisme.